dund dafay am njëriñ ci ñun ndaxte wéeruwaay moom kenn waru koo ñàkk ci àdduna kon ñi ñàkk waajur yi ñoo ngi leen di ñaanal yàlla may leen xolu muñ ak kàttanu muñ lii waaye tamit yàlla xare leen àjjana ñi nga xamante ni dañoo desee seen ay waajur yàlla yokk seen ay fan ba sëtaat ya bu ko defee rek dund ba 100 ans 111 ans ni ko xale yi di waxee sans ordonnance ndaxte nag dund boobu dafay ànd ak feebar te feebar yi gënaluñu bu ko defee am nañ sañ-sañ ñaan ko yàlla de dund bu gudd ba pare ànd ak wér. mais mën na ko defal na ko ay yonent yi. yonent yàlla Moussa dund na ay milliers d'années tous ay 800 ans ay je sais plus yonent yàlla Nuh la même chose 1400 ans. donc yàlla mën na ko. mais nag seen jamono est-ce que seen jamono du woon seen dundin xam nga tur yàlla moom gars yi sama genre yi dundewuñu ko ñoom ay ceeb la ñuy lekk ak diwlin moo tax kaas gi bëri. est-ce qu'il faudrait pas retourner justement à la spiritualité à manger sain aussi pour pouvoir avoir cette longévité là dont on espère. am na ci ñoom ñoo xamante ne loolu ci sunu mbiru sunu borom la parce que bu ñu xoolee ci yonent yàlla noo xool ci yonent yàlla Moussa ak yu ni mel peut-être mën nañ wax ne ci kéemaanu sunu borom la waaye comme ni nga ko waxee également c'est important ñuy xool naka la ñuy dundee bu baax a baax parce que aussi gis nañ ne alimentation bi doy na waar goo xamante ne longévité dafa wàññeeku bu baax a baax ci dundinu askanu Sénégal surtout gis nañ ne AVC yi bëri na boo ne ni ñu ne la mala ni ñuy lekk moo baaxul et autres je pense que comme Asma ni mu ko waxee c'est bon ñu taxawaat def benn taxaw seetlu xool ci ñam yi nga xamante ne moom la ñuy dundee naka la ñu koy xoolee hygiène beeg yooyu bu ko defee xëy na dinañu yokkal fan wi kii askanu Sénégal gi yëpp rawatina ci àdduna bi surtout aussi ñu ñaan ko yàlla rek comme sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon 63 ans moom la dund te soixantaine boobu mooy expérience u vie ummaam te duñ ci dollee rek bénéfice la. bénéfice la waaw yàlla yokk bénéfice yi ba mu gën a. bëri lool. waaw buuñaay da ciy baax de. waaw yàlla nañu yàlla buuñaay rek yàgg bi moom yàqul dara. Aïcha mi ngi noonu ci kaw nag ñu sellal suñu dund rek. du fi mën a yàq dara ndax jamono jaxasoo na. te nit ñi dañuy mel ni ñi fàtte yàlla di jëmal seen bopp te nag dara mu fi lu dul yàlla de loolay dëgg. Aïcha mi ngi noonu kon nag ñu fas yéene rek ñoo ngi ci safar gi. weeru safar moom bu ñu neexee waxtaan si yàlla bu ñu neexee ñoo indi actualité te loolu sax nag naam mooy actualité ndaxte Serigne Touba Khadim Rasoul kenn du moom loolu moom Asma may ma ndokkel ci jullit yëpp laal nga ko Khadim ndokkel jullit yëpp du ma ne murid parce que xëy na sensu murid sax ñu bëri dañ koy galvaudé te murid mooy l'aspirant te ñun ñi fi toog ñëpp ñu sont ay aspirants lañu waaw ay muridullahi lañu on aspire à atteindre le voisinage du Seigneur ñun ñëpp bëgg nañoo nekk ay muridullahi kon nag communauté bi li leen Sëñ Tuubaa woo mu nekk journée d'action de grâce te action de grâce nekk loo xam ne ni mooy ak cant nag bokk ci xeetu yàlla jaamu yàlla yi gën a kawe Sëriñ Tuubaa woo ci ku nekk ci ñun ndax jàpp ne moom ci boppam son humble personne doyul ci li ko yàlla def vu l'immensité des bienfaits que le Seigneur lui a attribué mënu koo sant moom ba dab ko mu ne nañ ma ci jàppale waaw wala kon nag mag mu toll ni Serigne Touba sama benn maam danaa wax nag mag mu toll ni Serigne Touba ba muy dem géej newul kaay leen dimbali ma kaay leen gunge ma ku wax mu ne la toogal ma dem man kese mu dem ba am loo xam ne dafa ne kaay leen dimbali ma ci waaw loolu moom mu ne damay daw ak sama juróomi tànk très bien mi ngi noonu ñu fàttali ni 18 safar mooy bi Serigne Touba demoon ak tubaab ya ca bi muy dem géej ci la julli géej gi daal di juddu ci la daal di ñëw ñu daal di santaat rek bu baax a baax te xam na ni kéemaanu suñu borom yàgg na fii te yàgg na ci suñu mag yu baax yi dem gi la woon non dem gi la woon xam nga ñoom dañoo yéeme ñun très souvent suñu kontaanee la ñuy sant yàlla mais nag ñoom fañ toll ci yàlla la maanaam toujours dañuy xool sabab la leen indil xéewal googu lan la sabab googu lan la moo tax mu ne maanaam sama dem gi ci la ma yàlla defalee lépp kon su nekkutoon dem gi kon loolu yëpp du am wala suñu Musaa Ka di wax naan bu doonutoon ak dem gi kon ñëpp ñu nasaraani kon billaahi ñëpp dem niiraani kon demam gi lay màggal ndax Sëñ Tuubaa da leen wax naan yàlla soo ma mayee ma sant la waaye soo ma xañee ma gërëm la te muñ yaa rabbi in axtaytani fa shukru wa in manaxta fa riddan wa sabru donc ñoom foofu lañ toll dem gi moo nekkoon naqar ci ñun ñu amul gis-gis mais en réalité
moo doon indi xéewal gi yëpp. justement loolu ci loolu la ñuy bëgg a ñëw samp laaj laata Fatima di ñëw dañuy daan gis ni mag yi démb yi liggéeyal yàlla bu leen yàlla tegee nattu rek ñoom ci la ñuy gën a sant yàlla ndax lii raar na ñu ne la kaay dem tay jii nii dañ lay téye tënk la yóbbu la kaso ngay naan kaay leen ngeen sant yàlla dafa jafe parce que moom ci biir loolu gisutoon ne dañ ko doon yóbbu kaso dana indi xam nga dañ naan il n'y a pas de cause sans effet. C'est vrai. Donc dafa am lien d'effet de causalité. maanaam sababu dem gi. moo indi xéewal yi su demutoon xéewal yi du am. parce que dafa am contrat bu mu signé woon ak yonent bi ne ko yen boobu pour ñu yen la ko. pour nga bokk ci axlu badrin. te dajoo li axlu badrin daj. il faut que nga génn il faut que am ay nattu ju lay dal kon natt boobu. moo doon dem gi kon nattu bi su nekkutoon nattu bi kon pay gi du am. très bien ma yaa ngi dégg. mu nekk lu am solo parce que man li ma ci gën a marqué bu ñu xoolee ci julli ñaari ràkk yi. dañuy xool lan moo waral julli ñaari ràkk yi da doon sant suñu borom ginnaaw bi ko colonisateur yi bëggee yóbbu exil fële nga xamante ne moom moo di ca Gabon laataa muy dem mu ne nañ ko may mu. daal di julli ñaari ràkk daal di sant suñu borom ca la ñu koy yóbbu donc mu coïncider également ak màggal bi weer wi ñu nekkoon ñu fêté le 5 septembre bii passé julli ñaari ràkk yi ca Ndar Géej ñu jëm ci le 26 li nga xamante ne moom mooy 18 safar bi mu ne nañ ko santale suñu borom et mu nekk loo xamante ne lu ma marqué la ci diggante weer wi ñu nekk 18 safar 5 septembre ak lan moo ko soxe tey jii mooy ba muy dem fële nga xamante ne moo di Gabon tey jii ñuy màggal li nga xamante ni moom mooy retouram donc lépp rek dañuy xam ne xéewal la ak li nga xamante ne mooy sunu borom loolu ko jagleel. loolu dafay baax ñun ndaw ñi nga xamante ni dañuy bëgg am ñam. ëllëg ñu gëstuwaat suñu mag yi delloo leen worma ba pare gën leen a fonkati te li ñu fi bàyyi ñu bañ cee teggi tànk benn yoon loolu dafay baax gis ngeen nii ba ca Gabon j'ai fait une partie de mon enfance au Gabon li fa am ci sénégalais li fa am ci murit ak li fa dem nañ ba am sax cimetière musulman ñu tuddee ko la ila gabonais di naan lalala parce que ñoom bokkuloon ci seen kàllaama ndax c'est un pays à majorité chrétienne mais aujourd'hui dem nañu ba am loolu animiste aussi justement donc bu ñu demee ba àgg ca liggéey bi foofu rek dañu war a gën a santaat yàlla gën a xam ne nii lii kat sant bi ñu sëñ bi woowoon kon sant dëgg la nañu yokk sant waaw sant moom nañ ko def yàlla foofu rek la waxee ne dama lay dolli très bien waaw la in shakartum la azidannakum soo bëggee yàlla jëla dolli asma del sant tant que yaa ngi jàmbat yàlla dalay seetaan dëgg la waaye yàlla saa yoo santé mu dolli la moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan képp koo xam ne nii yaa ngi dend ak sa morom mu fonk bis bi te yow fonk ko na mu fonkee bis bi noonu la lay tiimee ci àdduna noonu la lay tiimee alaxira yi mi ngi yàlla kay dolli rek mi ngi noonu kon nag am na ku ñu yëgal ni 21 septembre aussi julli géej gi la kon ba tey ci exil bi la ñuy waxtaanee septembre bi dafa fees dell ak borom Touba walaay kon nag dañu war a wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba ayja kon mi ngi noonu dañu koy tàmbalee ci sant Serigne Touba sant suñu mag yi nga xamante ni ñoom ñëpp a bàyyeeko Sénégal doon ay borom barke te yàlla dëggal leen te ñu dëggal seen bopp ci seen yoonum jaamum yàlla ndaxte nag ñun ñëpp dañuy fàtte ni ñun ñëpp ay jaam yàlla lañ kon jaamu yàllaa ñu fi indi ku ci góorgóorlu rek yàlla ubbil la xëybu kon nag yàlla na yàlla xiir ñu ci boppam mi ngi noonu nañ dugg nag ci éphéméride bu ko defee rek ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di le contenu de Subatel. On parlera de 1986 précisément du 13 septembre li fi jot na xew mu nekkoon la célébration de la